بدادي وأقلامي لماذا لا يرى وماذا سجيت Reportage. Si vous avez une formation professionnelle, Orient Djitoko, Bokti, nous avons des plantes qui sont en train de se faire. Nous avons des formations qui sont en train de se faire. Nous avons des formations qui sont en train de se faire. Nous avons des formations qui sont en train de se faire. Nous avons des plantes qui sont en train de se faire. Nous avons des plantes qui sont en train de se faire. Nous avons des plantes qui sont en train de se faire. Nous avons des plantes qui sont en lolu lañuy def inshallah dinañ dem ci dëkk bi and ak seigne mor mi nga xamantene mom mo jité liggéey bi yor ONG CAPES ak seigne mod gey mi nga xamantene mo ñuy wan dëkk bi dinañ wax inshallah dëkk ñi wara dem yépp ak ñi wara sédélé planté ak ñi wara waxal yépp bu ko défé dañ leen di baye xamna ni ñom ñi nga xamantene bala bobu peut-être ñom ñi wax seigne mor mi nga xamantene mom mo jité won liggéey bi wax ci xalaatam ak mbir mi nu mu démé ak ñu amé planté ak manam ni mu liggéey mbir ba exci ba fi bu ko défé buñu paré dinañ jox xalé yi manam ndongay nga xamanteni ñom jang nañ fi jang fi ba paré am de formation ndax ñom ñi ñoo demone bu defé kenn ku ne ñu laaj la ci nga wax ci seigne geey dinañ wax yeen dekk ñu wara def inshallah. So we today in another, you know, a broadcast, we in Tawfal today we have to share the seeds that we received from a non-governmental organization settled in the United States of America for the, you know, intermediate of Orient Burino. So we receive the seeds from India. So after this training, the students will share their, you know, training towards the environmental villages. So we have today Mor Cham is the manager, and we have today our guide here is Seringay. So they will show us the village that we should give them all the, you know, the seeds that we receive today. Thank you very much. Señ Mor kon ñu baye ko mu tambali inshallah bu ko defé ñu joko jox xalé yi. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Ma ngi wax ci touru ONG CAPES. ONG CAPES mo ngi nane Centre Africain pour la Protection de l'Environnement Salal di kurel go xamné manam Serigne Sall Mbacke Dar Salam moko jité. Té Serigne Sall Mbacke Dar Salam mo jité go après mo am daara buñu na daara Tawfal. Le kurel gogou lu ko waral mom moy ar ak sam gantax ci dekk bi mom moy protection de l'environnement lepp nga xamné environnement xamné baxna ci dekk bi xamné day bax ci mam ñu ñaan durable développement bi walu wudal légui señ mom la ko soxal mom moy lepp lu muy commencé nako commencé daara Tawfal manam da nga ñuy wax manam formation bi nan nga ko defé manam nan nga def ba ngay dem nan nga fa jang wa ba nga jangé lan lañ la wax pour plante yi nga mën ko manam saxal wa def nañ fa ñaari wër ak xaj buñ démé buñ solé mbusi ba paré dañ ka jiw buñ ko jiw buñ ñé rosé ko bu di ñaxi paré buñ paré ñew sédelok ci dëkk yi dañ na garab yi buñ ko défé ci all bi gaay bañ ko gor ndax buñ ko goré day tax taw bi du mëna ñew ñu bayyi garab yi ci all bi bañ ko gor ndax buñ ko goré taw bi du mëna ñew té garab bi mëna andi ndëriñ
sab sab bi day fajj affaire précipice mën nga ko def ci ñagi ak yenen façon garabé gis ngeen lèr na def na li ko wax mom def na lool la ndax jariñ garabé mom lool mo taxum jox leen ko protection de l'environnement ak comme ni nga waxé légui pour taw bi mëna ñëw bu baaxa baaxa baax kon señ bacci jërëjëf ñu jox señ sal waxti momit lu mu jox bismillah feñu demone jaxaw defar nañu formation bu baax demone nañ fa def fa ñaar wër ak xaj ño doon jiw garab yi defar nañ ko ba mag légui ñëw nañ sédel nañ ko ci garab and ak señ mor mom moñu fa daan ñëw di ñu némé ñu kay defar jang nañ ko mën nañ ko ñun ñëpp niñ ko jàngé moy formation buñ la joxé mbusi bo xolé bar rimi ko ci plan bi dang ko wara bayyi wis ko ndox ba paré bo xé nga sokko jiw boko jiwé bokay rosé jiw bu ndaw mom du am ndox mu bëri bu amé ndox mu bëri day neub jiw bu ndaw bi bo défé ndox mu bëri bu ndox mu bëri day neub fa mu dem ba mag nga ji def ndox mu bëri waaw bu ko défé lé ñu jox suñu manam señ geey mom nga xamanté moy nek suñu guide tay mu wax ñu yeen village lañu wara dem ak manam ñuy def dal ba sédel dal planté comme niko sëriñ bi diglé assalamu alaykum wa rahmatullah ina bi santé yalla julli ci yoonte bi sante suñu wajur ni ñu yabal fi tax mo foronté mo jëri ni señ salih dal salam ñu koy ñaanal mo ñu yagg fi te wër lool yalla may ko wër ak njabotam ak daara ji yalla soxali ko ah ndax té lu bax rek la fi yéene motax mu def li ah garab yi nak biñu ñëwé tan nañu dëkk yi gëna jigé daara ji xamni lu xew bala dara ñeena ñëw ñum ñoy ñu lu melni tawafal kër ma jama wad kër ibrahimati ngeen ak kër sa daaro fam kër sembra ak kër daawde sis ku ci ne dem nañ ci chef de village bo wo nañ ko mu ñëw ñu waccel ko garab yi pour mu sédélé ko wa dëkk bi ah amna leneen luy dolli ko it bu ñëwé kën képp ko xamné amo won té nga dégg ni ñëw nañ nga ñëw jël ci ko ndax tundu wi moko mom tax señ bi mom lepp lu mom da ko bëgg bokk ak wa tundu bi tax mu jëgë daaru salaam ñum sañ ci fi Touba Daru Salam di roy Seigne Salou Mbake mi nga xamanteni mom lañ ko tuddé mu def lepp ci mom kon lepp lu fi ñew rek talibé la ko sédol ak julli dépp assalamu alaykum wa rahmatullah la ba tu wa kulima village ci walu distribution plante yi nga xamanteni war nañ ko indi fi ex ci nañ tay ñi baye tay population wax seen xalaat manam ni nga xamanteni serigne bëgg nako ci walu distribution manam serigne dafa xon joxon digël ci bu xalé defé formation paré tambali kon day ñi ngi fi nañ baye population jox seen jël seen walu ci plante yi gorfé ñu jox kenn ku ne mu wax xalaatam ci mbir mi so we had today for the distribution of the plants that we have kept for them. So in order to give them their part, we are to give them the flow so as to express themselves about it. Thank you. Ba comme ni nga xamé nongay dañu yobul le señ bi ñu yobul de direction eau foré manam ñi dem tagal leñ ci wangal leñ luñuy tagaté garab ba mag waaw nongay señ salu mo leen ko digal ñu def formation bi nak mo ngi ni lolou gisé lu ci dëgg mom moy garab bi bu maggé ñu sédélé ko dëkk tawofal ak lu ko wër yépp ñoo ngeen mom lañ ci agni bu du manam lolou lepp ñu ci dëgg mom moy ar all bi ak gantax gi waaw lolou dañoo bëgg li as dañ cey dor rek wante luñ ko bëgg manam saxal at gu ne ñi indi garab bu ñu indi ren ñu doubler ko lim ko
ful ko ful yu bari nga xamne manam chaque année mom da nek manam tawofal ak daara tawofal manam da fay manam contribuer manam ci art ganchaxu dekk bi waaw ñun dal loolu ci djublu waaw motax bismillah motax ñu tay ñom suñu ñew tay bi loolu ci djublu mom may seddel garab bi manam tawofal daara tawofal lepp lu mu am rek manam mu bokk ko ak wa dekk bi waaw ci ndigalu serigne sari waaw ñun dal ci ñu dañu jëk gërem xalé yi ndax xalé yi mënuñu leena fay ndax bu añ joté dañu ñëw ñu jox leen añu yobbu te ñoro neenu añu diko yobbu te loolo ñu war ndax wa keur Serigne Touba fu mu nekk rek ko yaakar Serigne Touba ëlëk war nga def ci ñoom ba bu ëlëgé fa nga bëgg yegg yalla yeggalé la fa xalé yi nak ñong leen di sat li ñu doon xalé bu mi di joté dañu jël seen bool ñëw ñu jox leen añu yobbu te ñu ñoro neenu añu di leen yobbu loolu ñu leen ci gëna sant ñu am yar ami téggin nak waaw kon ñu nit sant nañ leen gëreem nañ leen ci loolu gëreem leen ci garab yi ngeen ñu indi ñu dina aaral suuf ci dina ko défaral bu ëllëgé kën du jaxlé mat ko ko topoto te def ko nang ka wara défé bo ëllëgé do jaxlé mat ndax boko défé ci sa ñak bo ëllëgé ñak bi bo ci goré di nga jox sa wa kër ñu togg te bu kérogé ci ñëriñ li ñëpp ko bok. They are very grateful to receive this plant because they know that they can protect themselves from environment, from disease, from all things that in this plant. So they express their gratitude about the acts that is to receive this kind of seeds. That is this their role is to protect the field and all that things that can hinder the population. Thanks for all that you do for me for us. Thanks for all that they have done before. Thank you very much. Wa kon ñi ngi fi tay tay ci village Sadaru li ñëw fi Sadaru fam li ñëw fi tamit def li nga xamanteni mo war nañ ko def ci village yépp manam jox leen seen walu ci walu plante yi nga xamanteni xalé ndongay tawfal def nañ formation bi war ko sédélé ci village kon ñi ngi fi tay ci Sadaru walu jox seen walu ci population kenn ko tamit dina jox sa xalaat. We here today in Sadaru village, we have to give them what they have to do, what they have to get from the seeds that we receive from American people. So we'll give them the floor so as to ask them themselves about what we have done for them. Okay, serigne bi ndax serigne bi mom dañu bok daru salam ba pare li sax bolé wuñu ba yag nañu am lien bo xamanteni peut-être li da koy gëna dëgeural garab yi nak mom garab dafa am solo ci rew ndaxte garab yi ni comme niko waji waxe rek waxuma la maddi kesse mais xari mën nañ ci jariñu nit ñi mën nañ ci jariñu kon dañuy ñaan rek mu gëna law ndaxte garab mom nataang rek lay indi man nak mënuma wax lu bari way ñu ngi leen di sant di leen gëreem te ñaan yalla mu am suivi ndax lu ngeen ñu jox nit bu soobe yalla dinañ ko topato ndax dañu xam jariñu garab ndax nit mën ta dem sans garab ñu ngi leen di sant nak di leen gëreem. Give this kind of thanks. But we know that's the importance of this plant in our environment. So our relationship with Serigne Sadaru Dar es Salaam dates before a long time, that's before that day. So what we can do today is that we express ourselves that we are very, very happy to receive it. So we will look after these seeds and for our plants and our villages and our environment. For the population to wa ñu ngi waat fi tay ci village Madjama Wad ñomit ni comme ni serigne bi waxe dañuy jël seen wall ci plante yi nga xamanteni xalé tawfal def nañ formation bi ba matal ko am yegg serigne bi joxone digal ni ñoomit bu ñëwé ñu jox leen seen walu comme niñ ko défé ci ene village yépp kon non la buñ ko défé nak kilifa gi dem na jox ay seen manam niñ xalaat ci mbir bi. We today in another village that is called Madjama Wad village. So as you can see that they have to receive the parts from the seeds that we should give. So in the order of Serigne Sadaru Mbacke Daw Salaam, we have to give them their part and they will show this what they have, what they think about that this act. Thank you very much. Def na lo rafet ni mu def yalla nako yalla fay bu soobe yalla dañu ko top ton ni mu waré ndax nit bu fekke day seddu ci cer la faté wu la faté lu mu am nga am ci
ñong koy sant diko ñaanal yalla yalla nako yalla fay té ñuko top bu soob yalla ni mu waré ñi ngi nuyu ñep nuyu señ bi di nuyu di la nuyu yeen itam yi yeen ñi ñew di wax né li ñu ngi koy rafetlu bu baax parce que dëkk bi fi mu tollu ni lajna ay garab lajna garab donc buñu amé ku ñu andal ay garab dañu def lu di bëkk di leen sante bu baax té li li ñeen andi ni ñu ngi ñaan aussi yalla na leen ko yalla yombal ba ngeen koy def di ay yoni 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 béré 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 li bom vraiment amuñu seen fay quoi parce que comme li ni ngeen ko waxé rek li lepp luy sokali souf fi mu tollu lool mo ñuy arranger ñi nga xamné ñi ay baykat lañu li mom vraiment mënuñu leena fay dal ñu ngi leen di gërëm bu baax banu santé yalla julli ci mohammed sallalahu alayhi wasallam ñu leen di yeggalu ci dembe ak dëkk bi ñu no warona ñew waye nak mbir mu nekk ak nuko yalla dogalé comme am ngeen farlu yene mortali yene kiko joxe kon duñu def luñu sante leen gërëm leen di wax rek suñu bokk yi di gëna yi nit ki bu yëkëté mbir jox lan ngir nga défar ko li ci gëna rafet moo nga défar ko ni mu ko bëgg top dina bi nak yalla moom mooy yor mooy baaxal mooy def lu ko neex waaye kenn ku ci ne bu doon benn taat la nga am sax nang ko toppatoo na mu gën a rafete. Waaw, ñu ngi waat ci beneen village bi tudd Kër Daoud Cissé. Ñoom it ci ndigal serigne bi dañoo war a jël seen wàll ci li nga xam te ne mooy plante yi xale yi defoon formation bu mag rek dañu màgg. Kon xam naa nañ bàyyi aussi tamit comme niñ ko defee maanaam waa dëkk bi aussi ñu joxe seen xalaat ci mbir bi. We today in another village which is called Kër Daoud Cissé. So they will give them the parts of the seeds that we received. So they will leave them, give them the flow so as to express themselves about the art. Thank you. Fi ci Kër Daoud Cissé may président CVD bi. CVD nak moy groupement comité de développement de villageoise. Garb yi ngeen fi indi nak jot nañ ci. Ñu ngi leen ci sante bu baaxa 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 baax. Ndax man des na la wax ni aduna lepp li ci njariñ mi ngi joge ci garab. Yaa xam nag sa gëstu àgg ci wala sa gëstu bañ ci egg. Kon nag comme indi xam ngeen xalaatu indi ñu garab yi yal nañ yàlla may ñu mën koo saytu ni ngeen ko indee ba bu déwee nag jàmm ñu gën a yokku daal. Waaw, kon ni ngeen gisee tey moom maanaam proposal bi jeex na. Dem nañ ci village yi yëpp gis ngeen tamit ni nga xamante ni moom la waa dëkk bi wax. Gis ngeen tamit ni xale yi wax. Gis ngeen tamit sëñ Moor bi nga xamante ni moo yoroon maanaam moom lañ suñu bopp sëriñ joxoon mu kort na mbir mi liñ ci xalaat. Ñu ngi sant nag maanaam village yi nga xam ne dañu fi yëpp. Da sant gi nag ñoom ñu ngi ko jiitalee Serigne Sall Daasalaam moom mi nga xamante ni moo war yëpp am. Ñu ngi koy ñaan yàlla mu yàgg fi di ko ñaan lépp li mu bëgg ci daay tam mu am. Ñu ngi sant bu baax a baax ONG bi nga xamante ni cee ñu nekk di liggéey moo ONG CAPES. Sayyid al-Mutaa al-Faa.